asalaamaaleykum mbokki turfis yi asalaamaaleykum mbokki may seetaan maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare rawatina yéen ñi nga xamante ni yéen safa mu jëm peex di ko seetaan saa su ne di ma bëggee saa su ne foo gis nag ñu lay bëggee am na ñoo xam si ne moom ñii sànnee xeer waaye nag loolu ak àdduna ñoo ànd ndaxte gën gi mbindeef sax di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul woon ñëpp bëggandoo ko ay mbokkam ci boppam ñoo ko gënoon a teg ay mettit kon nag benn jaam ci àdduna mënu am ñëpp ni waaw ay mbogo ay mbott moom mënul tee ñu ŋaax ci dégg bi waaye mënul tee nag yi dem naan yi waaw ngoox yi mott mënul tee nag yi dem naan yi kon nag ñooñu di ngoox li nga xam ni ñoom ci yëf yi lañ bokk waaw ñu nangul leen ko nag bu baax a baax mbokk yi nag ñu di leen wax bu baax a baax ba léegi rek ci Ameth Ndiaye ak wàllum élection yi incha allah yëfu président CNG bi incha allah ba léegi rek ñu ngi ci ñuy ñaan yàlla nañ ci àgg ak jàmm te ñu am président bu bees tàq waaw boo xamante ni dañ koy daj ci paquet teg ko waaw mooy nuyu bu baax ñi nga xamante ni ñoo nuy dooleel ñëpp ñi nga xamante ni ñoo nekk suñu ginnaaw di ñu jàppale ñëpp maa leen ziar kenn ku ne xam nga sa bopp waaw bu baax a baax a baax a baax di wax ne rek incha allah bëgg nañ def benn conférence de presse boo xamante ni ñu ngi ci génne benn slogan bu bees Ameth Ndiaye day dem Ameth Ndiaye comme que daa bañ a dem léegi nag dañoo def manko Ameth Ndiaye day dem Ameth Ndiaye gi day dem nag incha allah ñu ngi bëgg a def conférence de presse manko Ameth Ndiaye day dem samedi incha allah bu neexee yàlla à partir de 14h ñu ngi ko bëgg a def Ngor Jaaraama wala hôtel Goudret fii ci VDN bi waaw. léegi nag incha allah loolu luñ ci am rek après dañ leen jox ay information leer nañ bu neexee yàlla fii ak ngoon wala demee incha allah dinañ leen. képp koo xam si ne daal bokk nga ci mouvement manko Ameth Ndiaye day dem préparer incha allah bu neexee yàlla samedi ñu def conférence de presse bu rëy boo xamante ni musul am ci course hippique boo xamante ni manko Ameth Ndiaye day dem parce que Ameth Ndiaye mi ngi bëgg a forcer yi fi waaw Ameth Ndiaye dafa bëgg a forcer yi fi te Ameth Ndiaye nag duñ ko nangu Ameth Ndiaye. sa mbaam mi mënul daw Ameth Ndiaye sa mbaam mi baaxul Ameth Ndiaye defoo fi dara Ameth Ndiaye il faut nga dem waaw manko Ameth Ndiaye day dem incha allah bu neexee yàlla samedi grand conférence de presse waaw ñu ngi xool ban hôtel lañ koy defee après dinañ leen ko wax yéen ñëpp informé leen ko képp koo xam si ne bëgg ngaa bokk ci mouvement Ameth Ndiaye day dem préparé la incha allah mouvement bu dëgër mouvement bu réeréy boo xamante ni manko Ameth Ndiaye day dem ñu fas yéene def conférence de presse bu rëy a rëy samedi incha allah ci benn hôtel fii ci Ndakaaru dinañ leen ko wax yéen ñëpp ngeen préparé ko Ameth Ndiaye dem. léegi nag beneen bi stop gis naa ñoo xamante ni ñi ngi def dugal samay vidéo di def vaar nit sañ naa ànd ak nit muy def lu baax mu ànd ca nga dem ba gisatoo ci sa bopp nga ni ko carrément lii ngay def ànduma ci nga génn. parce que Ameth Ndiaye doole donc la fi nekkee jaay doole nit ñi forcing léegi nag comme que jaay doole forcing te yëf yi ñëpp ko bokk. yaa moom dëkk bi tax ne ku ni feebar nga ci dëkk bi rek nga bëgg a jël paakati ki buram ren di loolu du fi amee fii li fi ne ñëpp ko bokk dañ koy waxtaanee. lan la. Ameth Ndiaye. soo mer teel mbaam mi teel. Ameth Ndiaye bëggul a dem man ko Ameth Ndiaye da ngay dem man àndatuma yow kenn ku ne am nga si droit yii fi demul àllaaxira demul àjjana fii la yem Sénégal képp koo xam si ne li muy def gis nga ci sa arrangement da nga ciy ànd ak moom képp koo xam si li muy def xam nga ni lii carrément jëmewul course kanam da nga ci arrière. damaa gis ni lii fii la course jëm baaxul ma arrière te baaxul ci course baaxul ci képp koo xam si yaa ngi ci course hippique. lan la. Ameth Ndiaye. soo mer teel mbaam mi teel. waaw parce que Ameth Ndiaye doole donc la fi nekkee jaay doole nit ñi forcing léegi nag comme que jaay doole forcing te yëf yi ñëpp ko bokk yaa moom dëkk bi tax ne ku ni feebar nga ci dëkk bi rek nga bëgg a jël paakati ki buram ren di loolu du fi amee fii li fi ne ñëpp ko bokk dañ koy. lan la. Ameth Ndiaye. soo mer. teel mbaam mi teel. nii pare nga pour ànd ak ñun ci Ameth Ndiaye di dem pare incha allah bu neexee yàlla ñu dem def ci mouvement bi li ma leen wax rek nit booy ànd ak moom nga dem ba gisatu ci sa bopp wala nga dem ba nga xamante ni carrément kii li muy def arrangé wul course da ngay taxaw ni kii li muy def arrangé wul man nit dëgg laa man damay ànd ak nit ci ay principe man su ma dee ànd ak yow course da ciy gis boppam su fekkee dem naa ba nga xamante ni course mënu cee gis boppam man damay retiré wu li ma gis Ameth Ndiaye day def forcing bëgg a yor mbaamam rek ni mbaam mi day dem far force te mbaam mi mënul dem loolu dañuy taxaw ni ko carrément mbaam mi mënul dem mbaam mi nag moom mënutoo dem waaw Ameth Ndiaye mbaam mi mënul dem taxawal ñu wutaat meneen mbaam mu bees
c'est ça loolu mooy wax ji ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ñu daal ñi ànd ak ñun ñu ngi leen di sant di gërëm ñi ànd ak ñun nag ñu ngi leen di encouragé di wax ni rek àdduna nii la day am ñu ànd ak yow am ñu ànd ak yow kon daal ñu ngi woo ñëpp mouvement bu mag bi Ahmed Ndiaye day dem conférence de presse bi incha allah samedi ci hôtel bu mag fii ci Ndakaaru à partir de 14h dinañ ko wax ñëpp ñu préparé incha allah bu neexee yàlla. lan la. Ahmed Ndiaye. doo mer. mi teel mbaam mi teel mbaam teel doo mer. daa bañ a dem.